na góor bu nekk am 5 gel. non doo leen xalaat de. dinañ xalaat kay. est-ce que da ngeen di xalaat. ñu ngi xalaat nag. wala da ngeen bëgg ma fàttali leen. yow la mooy sa problème. cette Binet Cissé. Binet Cissé sa lan la. mon ex meilleur ami. ah ok moom la sa papa di jël Pape Volcan moom la moo ko dugal si Binet. dafa sonn. lu tax loolu. jigit gàllu ci ginnaaw. mais na ko meñcee noonu rek. xanaa naa bëgg mu fàcc. te man sa paa bi ak Binet Cissé gisoon naa la si restaurant bi. waxoo dëgg. démb si guddi foo nekkoon. moom laa àndaloon. léegi nga ne damay fen. et après aw ma droit génn. yow la moo tax ngay àndal paa boobu. lan nga bëgg. nga xam foo yem ak Pape Volcan. ma ñàkk ko kersa. li nga def nga warutoo woon def. li ma def lan moo si nekk génn dem doxantu. waaye doxantu ak ay paa. xoolal baax ni ngay waxee ak man. xanaa boo demee bay choisir sax nga choisir ma. te samay choix nekkul yow laa siy waxtaanal. dag see war a wax ak man nag. gis nga fokk nga xam benn affaire. la laay xam. samay sentiment nag mun ma ko contrôler. mais au moins nga wax ma. sama lépp laa lay wax. daan nga ma wax. sama lépp laa la wan. sa lépp moom wanoo ma ko. ok c'est comme tu veux. yow maa Abi Fall est-ce que xam nga Binet dina nekk sa tante. daa nekk sama tante man. waaw waaw. loolu xel xalaatu ko sax. xel nag dina ko xalaat ndax dina ko nekk. arrête. pourquoi j'arrête. là c'est très sérieux. parce que papa moom nañ day jël Binet yow da ngay ñëw ma jël la rek muy gatsa gatsa. c'est peine perdue. pourquoi ça. parce que ça tombe dans l'oreille d'une sourde. waaye yow lan mooy sa problème ak man. yow xamoo lan mooy problème. mon problème bi s'il te plaît donne-moi ma chance rek. mais tu fais pas comme ça tu essaies de me convaincre. oui tu sais que moi je t'aime. ça n'engage que vous. yow bu ñu dalee ànd ba léegi bëgg nga ma wala bëggoo ma. boo amoon seetlu di nga ko xam. nga war a bàyyi seet sa jëkkër boobu noonu nga ñëw ci man. yéen naa la noqoon.